أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. bismillahi irrahmani irrahim li mooy xaajub juróom ñetteel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm ci firnde yi wone ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax a jege yàlla day tax a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dalay wommat ba dugal la ci xadarab suñu borom subhanahu wa taala. sallallahu alayhi wa sallam nee na aqrabu maa yakunu ahadukum minni ida dakarani wa salla alayya. ki ma gën a jege ci yéen mooy ki nga xam ne bu ma fàttalikoo wala mu tudd ma dal di julli ci man. awxa allahu taala ila musa ala nabiyina wa alayhi alsalatu wassalaam ya musa أتريد أن أكون أقرب إليك من كلامك إلى لسانك ومن وسواس قلبك إلى قلبك ومن روحك إلى بدنك ومن نور بصرك إلى عينك؟ قال نعم يا ربي. قال فأكثر الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. sunu Boroom subhanahu wa taala dafa wax Seydina Musa alayhi salaam ne ko yaa Musa xanaa bëggoo ma gën laa jege sa wax ci saw làmmiñ sa jax-jaxi xol ci sa xol sa ruux ci saw yaram sa leeru gis ci sa bët. Seydina Musa alayhi salaam ne ko axakay yow sama borom subhanahu wa taala. yàlla ne ko kon deel bari looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. gis ngeen wax aku làmmiñ ni ñu jegee, gis ngeen jax-jaxi xol akub xol ci boppam ni ñu jege, gis ngeen ruux ak yaram wi mu nekk ni ñu jege, gis ngeen bët akub gisam ni ñu jege. yooyu yépp benn bu ci nekk ak moroomam waxuma la jege waaye taqaloo lañ def. te sunu borom nee na Seydina Musa alayhi salaam bu bëggee ma gën laa jege ci ñoom ni ñu jege yante na ngay baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. te taqaloo bu amee lu ko gën a jege rekk bu gënte lay doon walla seey. Muhammad ibnu Nu'maan radiyallahu anhu nee na dañoo toogoon ak sallallahu alayhi wa sallam benn bés, benn waay bu bokk ci ansaar yi dal di ñëw ngir aajo jum amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dal di koy toogloo digganteem ak Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu. dal di ne Abu Bakr doxale gi ma doxalee sama digganteeg yow kii xam naa dina la metti. Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu ne ko tiis na ci man lool kenn di dox sama diggante ak yow. sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abu Bakr waa ji day def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam goo xam ne moom dong nga koy def ci sama xel yi. Seydina Abu Bakrin ne ko googu gumu sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa ji danaan allahumma salli ala muhammadin adada man salla alayhi wa salli ala muhammadin adada man lam yusalli alayhi wa salli ala muhammadin kama amarta bis-salati alayhi wa salli ala muhammadin kama tuhibbu an yusalliya alayhi wa salli ala muhammadin kama yanbaghi an yusalli alayhi. Seydina Abu Bakar kenn gënu koo jege sallallahu alayhi wa sallam. fu mu toogee mooy sës ci moom. bu jekkiloo kenn digganteem ak moom ngir baril gu muy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day wone rekk fi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam toll ak daraja ji mu am fi moom sallallahu alayhi wa sallam. moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne aktharukum alayya salaatan aqrabukum minni majlisan. ku ëppale ci yéen salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy sës ci man buñ toogee. maanaam ku ëppale salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xel yaa may gën a jege
yaay gën a yey ci man. nettali nañu ne Abu Bakr ibnu Mujahid ci góor yàlla yi la bokk, dafa masa toog ak i taalibeem ku ñuy wax Ashibli, benn waay la woon buñ jàppe woon ku wérut, di ñëw jëm si ci jataayub Abu Bakrin ibnu Mujahid bi mu agsee Abu Bakrin ibnu Mujahid jóg kottu ko akolaat ko di foon diggante ñaari bëtam yi. am ku toogoon foofa ne ko, sama sang, kii nga xam ne waa Bagdad gépp nee nañ ab dof la nga di ko def nii. Abu Bakrin ibnu Mujahid ne ko, damaa gis ci gént sallallahu taala wa sallam def ko nii. ma laaj ko lu ko waral. sallallahu taala alayhi wa sallam ne ma Ashibli day def saa bu jullee waxtu yu juróom yi day jàng laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawallaw fa qul xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. dal di cay teg salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bi ma ko séenee muy ñëw ma jóg di roy sallallahu alayhi wa sallam ci nim ko defoon. mbokk yi, kuy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam dalay ñot di jegeel la boppam, sësale la ci boppam, taf la ci boppam ba danga mujj di ko gis lu bari ci gént, ngay dem ba di ko gis jëhëran, di saafoonteeg moom, di waxanteeg moom. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na, Cheikh Ahmadu Zawawi nee na ko, طريقتنا أن نكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم حتى يصير يجالسنا يقظة ونسحبه مثل الصحابة ونسأله عن أمور ديننا وعن الأحاديث التي ضعفها الحفاظ عندنا ونعمل بقوله صلى الله تعالى عليه وسلم فيها، وما لم يقع لنا ذلك فلسنا من المكثرين للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الزواوي دفوخ الشعراني نكو nun sunu yoon mooy di baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ba dañuy mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw di toog ak nun. te booba fekk na salaatu sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna ci zahir bu yàgg. mu ne nuy ànd ak moom ni saxaaba ya daa àndeeg moom, nu di ko laaj ci sun mbiri diine, ñu di ko laaj tamit ci xaddis yi nga xam ne am nañ jiixi jaaxa ci ñàkk wéram, lam nu ca wax ñu di ko jëfit. nee na nag fii ak àggunu foofu nan xam ne bokkuñu ci ñiy baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. al imam Ash-Sha'rani nee na Cheikh Ahmadu Zawawi werdam moo doonoon 40 junni ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bés bu set. mu ne Cheikh Nuruddin Ash-Shawni 10 junni la daa def bés bu set. kon ñooñu ñu daa baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, te noonu lañ ko daa defee ba mujj ni Az-Zawawi wax sallallahu alayhi wa sallam di ko def ak ñoom. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani nee na nga xam ne ngir àgg ca yàlla yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yoon yi gën a gàtt te gën a gaaw. nee na nga xam ne boo dee sàkku dugg ci xadarab subhaanahu wa taala te liggéeyaloo yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne moom rek nga ko jagleel, yaa ngi sàkku lu mënta nekk, te kiiraay ya duñ muri ko mukk ngir nga mën a tàbbi ci biir, te sax du ay teggin sa diggante ak sa borom. nee na nim la ko mën a misaale rek mooy nga tëb rek bëgg a ñaaj dugg ca palais ba ngir gis président, te jaaroo ko ci xaritu président bu waa palais ba xam te jox ko cër. mu ne du sotti te mën na la jural aw ay. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dalay wammat ba tàbbala ci xadarab suñ borom subhanahu wa taala te doo gis gàllankoor. Alfaasi wax na ci charxu dalail ne alcheikh assanusiyu ak alcheikh Zarruq ak alcheikh Abul Abbas Ahmad ibnu Moussa al Yamani ñoom ñépp dëppoo nañu ci
salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day àggale jaam bi ci yàlla moo tax ñu wax ne day taxaw taxawaayu cheikhul murabbi ci ki soobu bëgg a àgg ca yàlla te di ko bari sëriñ Tuuba xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci masaalikul jinaan mu ne qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an almurabbi li jazbihi alfata li qurbi alxibbi sëriñ bi nee na cheikhuna as-sanusiyu radiallahu anhu wax na ne salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam doy nab sëriñ ngir lim lay xëcc di la teg ci loxoy sallallahu alayhi wa sallam mu teg la ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala alfaasi nee na li waral loolu mooy baril gi ngay baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day def ay jeexital ci yow yëkkati sa yitte ci yàlla duy la ak i njariñ akuk leer ci lu amul benn warante nee na ndax nee na dañ koo jarabu ba gis ko gisati ko moom alfas yi nee na dafa am mbóot mu nekk ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy tax jaam bi kamaal mat sëkk fees dell àgg ca daraja ji gën a kawe bokk yi kon aw fasa ngi nii woo xam ne dara gënu koo gaaw te du màmm du bajantu bu ngeen ko wàccut dina leen teg ci loxoy sallallahu taala alayhi wa sallam tàbbal leen ci xadarab suñ borom subhanahu wa taala